ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax tey nag ñu ngi fii ci Colobane mel ni ñu ñëwoon ci manifestation bi nga xam ne Sénégal yëpp ñoo ko woote képp koo xam ne islam daf la ñor diine daf la ñor tey jotaay bi teew waaye képp koo xam ne nii da ngay wax ne islam ak diine daf ma ñor te jotaay bi teewoo fi daa nekk bu boobaa dañuy wax ne yow mbir mi àggula fenn ñu ànd ci ak site bi ñu tuddee seen acte te Serigne Cheikhouna nekk fi liggéey bu am solo ñu jàkkaarloog Serigne As Diakhaté di Serigne Mbaye Diakhaté bu ko defee ñu taataan ay kàddoom ci mu gisee jotaay bi ak itam ban leçon lañ ci mën a tiré ci bis sëñ As ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw ñu ngi fay nuyoo imam di seet fay ñi ñëw ñu seedaan ñëpp di wax ne rek tey fay la alhamdu wa shukru cant gu rëy ak mbégte mu rëy muy wane ne islam rek kay dëgg inna diina lillahi islam tey it li nga xam ne moom la waa ànd sàmm jikko yi woote wan mooy wane ni jihaad la li yonent bi dafa ni pare nañ ci jihaad bu mag bi jihaad bu ndaw bi waaye dañuy dem ci jihaad bu mag bi jihaad mag ne mooy jihaadu nafs mooy xeex ak bakkan ci lépp loo xam daf koy tilimal waaye lépp loo xam dafay sàmm jikko yi day sàmm ay jikko mooy innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq baatu makaarimal axlaaq boobu nag ci la xeex bi sumb bi nga xam ne waa ànd sàmm jikko yi mu leen sumb mi ngi ko ñu ngi ko tënkee ci xadis boobu yonent wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq jëf ji nga xam ne moom la ñuy xeex nag dafay jëf joo xam ni nee nañ bàyyi ma sax daf koy jomb bàyyi ma dafa jomb séq ak moroom bàyyi ma boo xam ne ñoom ñaar ñoo nuroo bind la ñuy toll mooy lu tubaab di acte contre nature mooy jëf li ñu arab di wax alliwaat mooy jëf joo xam ni ba àdduna sosoo ba nëga ni wenn xeet ñoo ko mas a def mooy waa Sadum gis nañ ni dëkk boobu fa yàlla mujj ak ñoom dafa wax ni fa ja'alna aliha saafilaha yëmul ci loolu dafa ne damaa yëkkati suuf la féete woon kaw féete suuf mooy mu dëpp suuf si waaye waa am tana alami jaata min sijili manduri mu saw ma daan rabbik nee na damaa tawaat ci ñoom xeer yoo xam ne dañ koo tàngal sawar suñu wax sijil bokk na ci sawar si gën a tàng soo xam ne moom la ñuy wooyee mooy sawara yi ñett sawara yi nga xam ne moo gën a tàng sawara yi mooy xatama ak sijil ak xeeti sawara yooyu nga xam ne moom la war a turi ci alquran nee na foofu laa jaar ak waa liwaat ndax dañ daan atatuna zukra min alamin dañ daan jëfandikoo góor ñi bàyyi jigéen ña wa tasaruna maa xalaqa rabbukum min azwaajikum bal antum qawmun aadun loolu la waa lut ñëwoon doon ko xeex ci ay nitam nit ñooñu ne gis nañ fa yàlla mujjee ak ñoom lii nag ñu def muy réussir bu mag boo xam tey Sénégal wane na ni moom ci bopp mooy locomotive bi war a ñot di adduna bi jëme leen ci mbaax mooy saxaar gi nga xam ne bopp saxaar bi nga xam ne moo war a ñot di islam ci sowu jant jëmee ko ci fi ko yonent bi tegoon mooy delloo nit ñi seen ngëm-ngëm waaye delloo ñu seen pas waaye delloo nit ñi fa tabaarakallaahu suuf la ba yonent bi tabaxoon ca Madina ba nga xamante ni waa muhaajiri ñëw nañ ak waa ansaar xel suude boobu yonent bi tabaxoon moom la waa Sénégal wane ni adduna bi yëpp ni ñoom suude boobu lañ bëgg a tabax tey jii nag ndam la loo xam ni message la boo xam ne adressé nañ ko la monde entier ñi ngi koy adressé ñi nga xam ni ñooy promouvoir lii ñi ngi koy adressé président de la république Moustapha Niass ittaqillah fi nafsik Moustapha Niass yow mi nga xam depuis 58 yaa ngi fi Niass kañ ngay jox yàlla li moom Niass yaay boîte postale bi nga xam ne lettre bu Occident andi man Macky Sall andi ko yow yaa koy jàllale Niass yaag sa dip yaag sa majorité mécanique boobu ñi ngi lay xamal ni ñi ngi leen défier nañ leen ñun population Sénégal lépp loo xamante ni namu ngeen ko ci luy yàq jikko yi ci luy yàq diine ci luy yàq gëm-gëm yi wax nañ ni gis nañ seen taxawaay mooy bi fi nga xam ne Obama ñëw na fi dégg nañ question ba nga xam ne lesbienne bu bon boobu un journaliste américaine lesbienne bu bon boobu nga xam ne fu président Amérique dem mooy ànd ak moom benn question la am bu muy posé moom mooy promouvoir góor jigéen président bu mu intro lam lay njëkkee jox lam lay njëkkee mooy droit des minorités fooy toll les minorités gis nañ convention bi nga xamante ni moom lañ wote woon en 2016 gis nañ ñu dugal ci droit le nouveau droit pour qui pour kan le nouveau droit yan mooy droit yu bees yi lan mooy le nouveau droit lan la ëmb lan la wundu lan mooy genre góor lañ xam ak jigéen mooy homme femme mais lan mooy genre bas de genre boobu
ba fi mu ne nii man la biir ministre de la femme boo fa demee am na direction des genres ci biir assemblée nationale am na commission boo xam ne commission des genres la kon ñoom ñu ngi ci. code de la famille bi ngeen copié woon nag en 72 yéen ñu bon ñii Moussa Niass yaa ngi woon ci biir Moussa Niass luñ fi sumb rek ci mbonte Moussa Niass participé nga ci Moussa Niass 58 bi léegi yaa ngi fi Moussa Niass yaa fi newoon ministère yaa fi nekkoon yaa affaire étranger en 72 bi ñuy voté code de la famille. bi nga xam ne Alaaji Abdou jóg na seen Cheikh Gaïndé Fatma jóg mboolem nit yàlla yi newoon Sénégal yi borom ñi jiroon tarixa yi jóg ni code bi du jàll ngeen lank jàllale ko Moussa Niass yaa ngi woon ci biir. Moussa Niass yaa ne woon ministre des affaires étrangères en 72 bi ñuy wote loi boobu yaa ko promouvoir yaa bokkoon ci ñi nga xam ne yow ak Abdou Diouf ak mag ñi nga xam ni yéen tey Sénégal te du ngeen ko yàbbi yéen mag ñooñu leeral leen yàlla yow Moussa Niass ñi gone yi ne woon sa secrétaire sax dee nañ bu yàgg ñi ne woon sa secrétaire en 72 dee nañ bu yàgg boo xool ci ñooñu da nga jël li nga des àdduna nga delloo ko yàlla parce que lu toll nii combat bu toll nii combat pour l'humanité lii ak nit sax nangu ko boo xoolee am na dëkk yoo xam ci Europe fu mel am dëkk yoo xam ci Europe ba fi mu ne nii ba fi nañ ko climatisé bu mel ni riche yi kenn ñi ma faa wax te du réew islam c'est pas un pays musulman mais ils ont des chrétiens croyants ay chrétiens yu am ngëm ñu leen di wuyu ay orthodoxe lañ ñoom seen bopp ba fi mu ne nii loi bu mel ni dañu fu mel ni Chine fu mel ni Japon nañ taxawaay ndax fa la nas'alanna seen ursila ilayhim ay wala nas'alanna al-mursalin yow ma ne donc kullu ummatin bi imaamihim borom mi nee na kenn ku ne ci yoon ke leen jiite woon ci laa lay woo saw tur laaj leen noo leen jiite woon suñu gouvernement bi matuñu ñoom ay altoppe lañ dañ leen di yóbbaale rek dañ leen di joxañ parce que boo boole incompétence boole ñàkk am détermination boole ñàkk am ngëm-ngëm boole ñàkk doole boole ñàkk kàddu doo nekk lu altoppe ñoom dañ leen di préparé wax naa ni compétition Sénégal yi ni ñu ko copié woon ci compétition Silvéry bi mooy dox ba fi mu ne nii école Silvéry bi moo fi dox lépp loo xam ne Occident am na ko la ñu imposé ñoom. waaw teewaayu Sonko teewaay la boo xam ni ku di julli war nga ko rafetlu defe naa tey marqué waat na beneen bii mooy bi ñuy xeex rasulullahi keroog mu ñëw teew président am rek dafay jox nit ñi ni am nañ espoir li ñuy xeex bu ñëwee bu yàlla dogalee mu ñëw mën naa am li ñuy xeex lépp mooy li nga xam ne bu ñu ko defee dana waaye moom en prince moom jëmum rek vraiment wax dëgg yàlla mënul benn nit la waaye li koy dimbali mooy li doole mooy population bi kon population bi nañ ko jàppale yàlla dogal ñu jël nguur jël assemblée teg ko ci loxoom ñoom valeur ñu mel ne ab Babacar Diop ak imam Sall national yóbbu jël soxna yii di siyaasa yu baax yi luy naqari di ne wala lu yàq ci ko lu yàq ngor duñ ko def asalaamaaleykum jërëjëf mu nekkoon Serigne As Diakhaté nekk surtout Serigne Mbaye Diakhaté nekk borom xam-xam nekk koo xam ne lépp lu nit di jàng ci wàllu islam ci wàllu diine jàng na ko doon joxe kàddu yooyu dëkk nag Touba su ko defee ñun itam ñi ngi sant bu baax a baax